waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ne yàlla yal na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Sha'ban te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax al-Bazzar ak Tabarani yu ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangu weer yi mooy weeru koor weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéeni jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor kon samaw xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonoon weeru koor jëli nañ ci Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wi ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukaree woon teeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkantee ci def lu baax yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi